waaw maa ngi leen di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ñooy suivre Oxynet ñëwoon tey fii ci commune bi ñuy wax Pikine Ouest donc ma nekkoon ci liste defar sa gox bu ak sunu mandataire bi di Serigne Issa Diop donc ma nekkoon ci tête de liste proportionnelle bi tey ñëwoon nag doon def une déclaration par rapport ak ce qui se passe présentement ci dépôt des listes yi ak xoqatal bi ci commencé am ak instruction yi sous préfet yi di jot ba ñuy nuyulal yenn yi wala di dindi ñenn ñi ci liste yi loolu la ñuy décliner dañ koy wax ni ne ñun on est prêt parce que amul lenn loo xamante dañ koy wax rek préavis rek la ñuy def pour dire que ne on est prêt et on s'engage parce que bu ñu engagé woon ba déposer suñu liste ne dañuy xeexal suñu gox ñëw représenter suñu gox ñëw teewal suñu gox bi de Pikine Ouest bi nga xamante ne dafa sooxe bi nga xamante ne tey dañoo jóg pour defar ko nit ñi nag am yaakaar ci ñun ba ñu postulé wu ba présenté wu pour nekk des maires pour defaraat suñu gox bi di si Pikine Ouest bu ñu demee nag ba toll fii façon moyen bu ne façon programme bu ne façon schéma bu ne ñu ngi koy jéem a def pour intimider ñu te loolu mënul tax ñu bàyyi suñu conviction bi ñu àndal ñun ngor moo ñu fi bàyyi ak ay valeurs nit ñi am ci ñun yaakaar di xaar ci ñun dara raison pour laquelle ñun nous sommes engagés te bàyyi ci te duñ ci arrière li ñu wax mooy tey on va délibérer librement parce que justice la ñuy xaar wala ñu tranché ci lu leer bu nekkee nag beneen yàgg nañ koo def te ñun dañ ko xam nañ schéma yëpp nu mu daan demee ñu ko daan def rek bu ñëwee ba toog buñ ko waree defaat beneen schéma la ñuy indaat bu bokkul ak bi nga xamante ne amuñu ci tànk ginnaaw amuñu ci tànk kanam lu ñu mën a wax mooy tey dañ ko jaar ci yoon teg ko ci yoon ñu def lu ñuy def ñu xool mais ay manquement qu'on souligne ak yu demee noonu pour jéem a wàññi nit ñi yooyu ñun doxuñu ci sax ñun tiituñu loolu ñun waa defar sa gox amuñu xaar pare nañ pour lépp pare nañ pour l'aventure pare nañ pour lépp ndax ci yoon rek lañ ko war a teg ñun nangu leen ay manquement am na ñu jéem ko corriger mais quant à ñu jéem a céder wala ñu ñuy jéem a génne dans les ci affaires yi loolu moom duñ ko taxaw dañuy taxaw tey lañ koy commencer di ko wax ndax duñu xaar ba mu jot ñuy doog di ko wax dañ koy wax léegi alerter nag ñi nga xamante ne ñooy les services compétents yi nga xam ñoo ko war a gérer ndax ñun amuñu ci lenn luñ ciy daw on est trop prêt et très engagé amuñu tànk ginnaaw par rapport ak li ñuy def ñun lu ñu xeexal mooy suñu intérêt personnel mais gox bi moo laaj un changement jeunesse bi moo soxla lu bees Pikine Ouest moo soxla lu bees Pikine Ouest moo war a changer loolu taxawaayu waa defar sa gox. ma la wax rek mooy da ngay yor lépp lu la neex laa koy defee mais ñun tolluñu foo xamante ne tey dañoo toog ba minuit passé ñu ñëw di déposer suñu liste on a déjà déposé nos listes avant l'heure ba nit ñi di waajal sax ñu fekk na ñoom la lendemain lañ déposé te dañ ne woon 0 heure la liste yi di bloqué dañuy arrêté tous les dépôts mais ñoom faveur boobu nag la ñu bëgg a dindi réew mi dafa am yoon dafa am ay texte dafa am lu ko érigé donc nous sommes des fils illégitimes et yi nga xamante ne tey ñun ñoo taxawal suñu gox fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ màggee wàllu yaanuñu li ñu soxla nag dañ koy dem jëli ko te li ñu soxla nii ñoo ko moom te dañ koy jël ñun amuñu ci benn xel bu ñaaw wala dara ci par rapport ak li war a xew mais en tout cas nous mettrons les services yi nga xamante ne ñoo yor affaire yi en garde que lépp luñ ci war a def nañ ko ci def ci logique ak ci yoon mais quant à pour ñu jéem ñoo pousse pour ñu génn parce que façon pousse bu ne pousse nañu façon génn bu ne génne nañu façon récupération bu ne jéem nañ ñu ko def mais ñun on est trop loyal par rapport à notre population bi nga xam ne dañoo engagé wu ak ñoom te kenn mënuñoo tax ba ñu dellu ginnaaw te li ñuy def nii tey lañ ko gën a mën on peut dire parce que li ngay gis ni ñu koy doxee bu ñu demee ba naan liste defar sa gox ak liste APR dañoo nduroo te boo xoolee spécimen yi tu vois que y a une large différence par rapport ak li xew boo xoolee ñaari carte yi rek tu verras que benn fas bu taxaw am ay laaf wane lumière wane ne lépp dafa war a leer ñu bëgg koo jël méngale ko ki nga xamante ne bopp fas dama ne yooyu ce sont des trucs yoo xam ne dañ koy jël pour teg ko ak di ko jéem a maquiller par rapport ak li xew ñun on est loin de là on est loin d'une commune wala ci leneen xam nga ci lu ñuy dox que ñoom ñi fi ne tiit nañ tiit goo xamante ne yaakaaroon na du demee nii loolu indi lu waral ñu koy jéem a def nii on les a def nañ ko ci parrainage yi ba am ñu ci génne mais local yi fii Pikine Ouest defar sa gox day bokk ci local yi. bon askan wi instant bi pare nañ ci lépp parce que li fi nekk dañ ko bëgg a changer askan bi ñoo pare pour jóg askan bi même bu ñu leen woowu sax askan bi pare nañ pour lu mu leen ko jaral na leen lu ne li fi ne ñu jëlee ko fi indi fi lu bees parce que li fi nekk dafa màgget baaxul te dañ ko bëgg a changer
et lorsqu'on parle de changement donc changement bi ci jeune bi ci jeunes yi lañ ko gën a yaakaare te jeunes yi jamono ji ñoo takku nag pour jël seen gox jëlal ko seen bopp. non mais élection léegi dafa war a xam ne une élection transparente bu nekkee dañoo wootee lool rek une élection transparente ku nekk wóolu li nga yor mais ñàkk wóolu li ñu yor moo waral toujours ñu jéem a ut beneen xeex wala beneen guerre du ci jéem a génn mais bii moom sal du jàll yeboo ñu teel ko xam bii moom du jàll bu yeboo jeunesse bi taxaw nañ xaar nañ jeunesse bi pare nañ taxaw nañ jeunesse bi ànd nañ ak ñun ci par rapport au changement Pikine nag dañ koy laaj pikiniteem ñun foofu lañ taxaw lu Pikine moom waa commune Pikine Ouest moom ko waa Pikine commune Pikine Ouest ñoo koy dem jëli ci loolu mooy suñu programme te duñ ci dellu ginnaaw lii moom dama koy wax fii ñun pare nañ ci lépp lu nga xamante ne jéem nañu ko def pour intimidation pour jéem ñoo xeex pour ñu génn ci li te loolu duñ ko seetaan tey te duñ ko seetaan ëllëg waaw loolu daal moo nekkoon déclaration boo xam ne je tenais à le faire. non xam nga am na ñoo xamante ne su ma waxee sax dama je vais faire seen promotion sax laay def du ma tudd seen tour parce que su ma tuddee seen tour sax dama leen di may ñoo xamante ne ñu ngi may suivre nii te bëgguma ñu xam sax ñu ñan la ñuy wax tur yi ñuy tudd sax du leen tudd parce que ñoom boo xoolee tey xam lu ñuy xaar le bilan bi ñu fi def ñoom durant les 5 ans ñu mayaat leen 2 ans muy 7 ans dégg moom laay laaj dañ ko wax ñiy wax naan ay bojo ñooñu xam nañ seen bopp ñun waxuñu ak ñoom parce que ñoom ci ay jinax lañ duñ leen sax tudd waaw dañ leen di honneur duñu wax nag wax ju ñaaw tàmmuñu ko duñ ko def mais ñooñu nekkuñu suñuy potentiel adversaire yoo xam ne war nañoo mën a wax ak ñoom wala ñuy partager ak ñoom yenn débat yi parce que xam nañ leen bu baax ñoom amuñu sax sañ-sañ di génn di wax yenn yi li fi nekk nag moom lañ soxla mooy li fi nekk mooy doomu Pikine jël commune Pikine Ouest bii Pikine nag ñi fi nekk ñëpp dañoo booloo ànd ndey bokk baay jiital seen i doom jiital coalition defar sa gox pour ñu soqaliwaat Pikine Ouest. liste bu dugg na déposé nañ ko depuis ndax suñu mandataire bi di Serigne Issa Diop dugal na ko korog le mercredi avant 20h. nan la booba di waajalee waaw léegi nag waaw ñun xool on est très calme et très serein comprendre nga du détails yi moo ñuy jéem a du ñu ñëw ba fii détails ay yii di ñu jéem a distraire duñ ko nangu comprendre nga population bi ñoo ñu tànnal seen bopp ñun laajuñu population bee ñu tànnal parce que gis nañ lu ñuy def ñun on peut faire benn bilan bu positif par rapport ak te nekkuñu maire nekkuñu ministre délégué nekkuñu dara ñun contribution wala participation citoyenne bi ñu doon def depuis 2017 ba léegi moo tax nit ñi am ci ñun yaakaar moo waral lii donc ñun xaaruñu loolu xam lu ñuy xaar defaraat suñu commune bi nga xamante ne depuis 1952 ñu fi jégoon ba léegi bu ñëwee dara changé wu ci 7 ans loolu mooy amoon yoo xamante ne waxoon nañ ko tey pour tenir ko pour def ko benn déclaration waaw di gërëm ñu ñëpp ñi nga xamante ne tey ñi ngi sonn ci ñun ñi nga xamante ne seen yaakaar yëpp seen espoir dañ koo jox waa coalition defar sa gox di ci remercier population bi nga xamante ne ñoo am yaakaar am yàqin bi ci ñun ba teg ñu fii donc yàlla nañu yàlla jàppale rek may ñu ndam bu sedd guy aussi